kon buñ fi téré nak di fatlikou tirailleur yi deglu len tirailleur beukul ak ki nga xamanteni originaire de la France de serigne Fallou Fall ñent commune mo amone commune de Saint-Louis commune de Goré commune de Rufisque ak commune de Dakar mom nak nar la juddo di originaire beaucoup ak indigène ci bir indigène yi lañu jëlé tirailleur yi tirailleur yi amna Mali amna Soudan amna yépp waye fi ñu tok nak tay faaw ma juk taxaw yi ñepp ngeen def ko ñu fatali ko kérok bi Serigne Fallou Fall taxawé fi lañ ko fi la solo mani Serigne Fallou fi la solo 1914 ci base aérienne bi famu taxawone buñu andon ak yeen ma and fa ak yeen wat len ko kon nañ taxaw touti fateliku jambar joju fateliku gor sosu ki nga xamanteni demone na ganar fekk Serigne Bamba demone na Congo fekk ko ki nga xamanteni demone na jollof and Serigne Bamba way bi dara lisul nak ludul blesse ñew nak okay legi nak koku nak lañuy taw bisum tay waye nak du tirailleur tabarka mom originaire de la France la musique bi buñ demul won dañuy door la marseillaise mani min ba man min na yeb xamna lepp musique bi bu demul won dañuy door la marseillaise nax lan mom Serigne Fallou Fall français la kon buñ fi téwé nak ñu jox ko 400 tirailleurs fi ci base bi waye kérok talata la ñu solo ba nopi ñu ñew ñaarem Serigne Touba ni ana Mali Ndiaye mune ko mangi ni mune ko yeneel na ñep dajé mune ko mbacké li ëpp dajé na mune ko ñom dañ nañu ma xaar genn taxaw ci digg bi mom Serigne bi ñi jitu ñi na ci ginaaw bi Serigne bi ni ci digg bi ndax Serigne Djil ya ngi may digg Serigne Touba ni ku tollok sa morom yéré wéccé len talata kenn du ci dalo bay neena ñu wéccé ay yéré Serigne bi yëkëti loxom ni ku ñu visite wéccé la nax man sawara gedd na la ku dem dess ma la jullé ku dem ba dik nak lula neex defal ndax ku jaay balam ya mom dess wa lo dess sama kan ya ko mom li la ahmadou wax 1914 Cheikh Ibra Fall mi amul morom kune joxe nga nit mu joxe 200 tirailleurs 200 le sa mam Cheikh Ibra Fall joxe ñu bolé lepp muy 400 bi nga xamanteni solo nañ mo nopi nak Cheikh Ibra Fall daari xol serigne yaram bay utax mam Cheikh Ibra matna baye xel ko mané dañ ma diini ma balalay ray ngeen deglu mu dem guerre ba ñew mu kama daan wax la ma daan wax non la de ah balalay ray dom serigne yaram bay di defar fetalam rek bal ba ni til dal ko te digënté biko bal bi dalé ak biko cheikh ibra waxé limu bal la 32 ans le togat bal dor ko ray kon mam cheikh ibra lambatuul mom rek mo taxawu ginnaw serigne bi 1914 mu joxe taw mu bax ba ki nga xamanteni lieutenant de galon la ta boba afrique amul kenn ku ci nek un officier mom rek ak serigne modou si domi cheikh sid hadji malik ñom ño taxaw ginnaw originaire lañu saint-louisien lañu mom nak mu tak lieutenant de galon mo taxone ñu mayon ko permission de détente permission yi da bari mais permission de détente day mat 45 jours bobo kudul officier doko am kudul originaire doko am lolo taxone mu ñew delouat non le mbir mi démé waye buñ né tirailleur rek ah non que originaire de France le 1896 le Serigne Fallou Fall gané adina mom kenn la won tubab bi amna lu mu ko wax ton amabilité ta serviabilité et surtout ta patience voilà le portrait idéal de Fallou Fall fils de Cheikh Ibrahima Fall
Yen, ñu de bëgg nak bolé ko ci tirailleur yi wa matuko du tirailleur koku originaire de France la motax nak bi nga xamanteni Hitler jël na fétalam tek ko ci digg France motax tuba bi war nañu fay Cheikh Ibra tek ko ci digg France ni la balle qui me tuera n'est pas encore faite l'homme qui le fera n'est pas encore né et si ce n'était pas la peau noire je tuerais la France en 24 heures bobal nak tay wote nak tay waye fal yow kon tay bu lolou amul woni bu li amé nga solo ndax sa baye man gañi sa mama man gañi seigne fallou fall man gorñi barke seigne touba li moy li nga xamanteni mom la bëggone nit ñi man ko séré ta xam ko kon fi ñu ko défé tay ci place de tirailleur ci place de france place bi place de france le tudd place de france tay na nga dem france sama baye néna biñ duggé ci gal gi bar wër tom rouen allemand bi dafa bënd gal gi modou may isa mangi fatalikou njabotam serigne ibra tchoun samanar mangi fatalikou njabotam ñom ñep mangi len di fatalikou waye bi nga xamantene dara li sulul taxaw dañu bënd gal gi allemand bi dañu bënd gal gi bayde ma fekk ko fi mu tok rek mi ngi teud mu bëss ko ni ko afal allemand bi bënd na gal gi de gal ga gi sux ah mo di kwaa mi ngi sux de mo dal di jël geunam def ci pobar def ci jar def ci xorom polle ni ko ni ci jant bi mu ni teuf mu ni mu xet ni bismillah na turu yalla wi dal gay yu xore gal gi nan ni ba gal gi teum kon ki ki tay bu ndaje ci bisam lan mo te yoru murid jog lan mo te julit yep jog lan mo te armée bi jog lan mo te armée française jog ki nga xamanteni fi la solo won 1914 ñu bolé ko 400 tirailleurs mu and ak ñom 1914 deux contingents 1914 ak 1918 ñi ci dess nak bokku ñu ci contingent yoyu lé kon ñi ngi sant nak ñepp di ñaanal ñafa dess yalla yok seen lèr liggéey bobu wa kay fal su ko cheikh ibra défé nga xamni taxaw na ci yoonu mourid gis nga yaanu mom ji ñuko dural mbacké mam jaar waaw ndeshat waaw soxna bint bilay barké borom touba armée bi ma man gor ñi di xamal ko wax taxaway bobu nak mam cheikh ibra dem na ndar xamu deg na ñu nan cheikh ibra seigne touba andu ndar anu ñu ndar cheikh ibra bi seigne bara gané adina le serigne touba wo mam cheikh ibra ak ñam ko andal cheikh ibra sar cheikh massamba diop sam cheikh ibrahima fall seigne ndam abdourahman seigne mbacke bousso ñom ñep ni len lire bi ina lel na len li gën den wut ci sun borom man ngeen dem ñoñu nak cheikh ibra dem ndar ñu def ko aristocrate touba bi bëgg mu taxaw fa nak bi seigne bi dem ganar rom na cheikh ibra mu nga ah mbacke demal te ñew la tax serigne bi ñibisi Cheikh Ibra ko def bimu ñewé ci waxu Moussa Siri tuba bi dur 40 coup de canon tag Seigne Touba fofu lay dañé né cadeau niko qu'il devait se révéler comme le plus pacifique des prédicateurs de guerre sainte le plus grand facteur de l'expansion économique le plus solide soutien de l'ordre public le plus zélé apôtre de la fraternité non seulement entre adeptes de même culte mais entre croyants de confessions différentes bamba merci Cheikh Ibra do ko bot mani mam mani gis nga tay la cheikh ibra da bot outé ak mom laminage palé bi cheikh ibra ko mom palé bi le dalé fof yépp mam cheikh ibra fa la ko mom titre foncier li tek na ak sama beut légui nak buñ démé ba mu dik laminage bot ko barak bobé cheikh ibra nga ko jëndé won sierra leone diko wajalé dikuk seigne touba na galax rek mu ay ibra fall demna a dikna a dekna deklin koku moy cheikhul khadim khadimul mustafa borom touba koku rek andaki non jëm ci non jekuy nonam jegeli nonam xeurna bi ahday turan salim tu min ahday turan way afatu an ahday turan ibra fall a demna dikna a dekna deklin tay bon buñ demé ba mam cheikh ibra liggey bu reuy bobu le serigne fallou fall ni cheikh yi def mu def ko ni talibey yi def mu def ko wërbeutiku nak dem 1914 liggéeyal Sénégal liggéeyal France lu ñëpp teg seen bët buñ démé ba njabotuk
serigne abdoulaye fall ndar te kéro kat fi la ko ma su nuyu mu tek ma loxon ni ma sa bay gor lol kon liggey bobu nak buñ démé ba njabotu serigne modou abdoulaye taxaw serigne jili dañ nan waw gor wa yow jili moy gor yow kay kon waw gor liggey bi mat na rafet na dan ci andat nak ma ngi wacce kaddu gi nak tuddul won cérémonie cérémonie xamna ko jang da tuba ay minute ay bi nak séré mingi la séré mingi est-ce que je me fais comprendre bi moy séré mingi séré sangi nak fi le solo won and ak ñom dem ñarem serigne bi julé len mu dem 1914 ligéel France du ko kenn defalul koku moy kan moy serigne Fallou Fall mom cheikh rayma fall babul mouride dina kon ma ngi nuyu bu baax cheikh bintou Come on, don't be afraid. Come on, don't be afraid.